بدون والدي. من بين مولاي شام دي تيجاني دي جوخ نديغال موي غامو مان ماغي نيك غامو لوندي لو 10 افريل 2006 جامونا جوجو 23 ans la 23 ans la commencé gam en 2006 ba jamono yeb ni ngi continuer di def sunu gam kon gis nga ngeneel gogou nekul lo xamni manam lu ci nit di xalat yi parce que lutax moy ngeneelal Maulana Cheikh Mahamadou Tijani la way ba legi ci ngeneelal Maulana Cheikh Mahamadou Tijani ndax Cheikh Ibrahima Seydou Mohamed El Cheikh mo ni ko la bayka mo ni ma yow defal na la lima lay defal ci ngeneel ci barke ak ci daraja waye amna ño xamni amna ñu sens mo ni ka ñan lañu mo ni ma moy sa talibé yu top sa ginnaw Maulana Cheikh Mahamadou Tijani man defer ne na ma batu bu rafet may mako batu bo xamni kep kuy sama talibé kep kuy sama talibé man nangul la bo genné aduna mu denc la ci biir suuf dina am malaika bu lu jël ci japp sa loxo ba biir barzakul maktum mu duggal la man lima am ci talibé ci xayba ak lima am ci ay soppi ci barzak mo ëpp lima am ci aduna lima am ci ay talibé ci xayba ak ay soppi ci barzak mo ëpp ci aduna lima fi am kep kuy sama talibé ma nangul la bo genné aduna la la wax bala même pas 5 minutes malaika ñew jël ci la gaddu sa loxo bu bir barzakul maktum di aljana maula cheikh mahamadou tijani mu duggal la laisser passer ba moy seydou mohammed el cheikh lolou mo lay duggal bir barzakul maktum ndax sama tour nek ci buntu ba